salaamaaleykum maa leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen delloo njukkal di leen wax ne yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Fippu Dem nag soo ko waxee mooy ñi nga xamante ni tooguñu benn ñi nga xamante ni xeebuñu benn métier tey nag ma am ci kenn ci ñoom koo xamante ni maa daal di koy ñëw seese grand bi maa ngi lay siyaar. maa ngi delloo siyaar bu wér. tur bi nan la. tur bi Hamza la Hamza Ndoye. waaw ñoo ko déggandoo mooy Hamza Ndoye Hamza tey maa ngi la fekk fi nga xamante ni moom mooy sa place tey ndax métier mi metti na. métier mi waaw métti na benn instant métti na trop sax xam nga rek mooy loolu dañuy góorgóorlu rek testé si yaa am gën a xam métti na méttiwul ndax boo ko bëggee méttiwul mais boo ko bëggul te tamit demoo si ak sa gëm-gëm ak sa jom ak sa fulla sa fayda yaakaar naa du neex mais bu fekkee da nga ko gëm bëgg ko am si fulla ak fayda am loo si bëgg trop dina neex trop sax xëy na nag fakastal man la ñàkk si àddina ndax fi àddina la ko waa loo gis rek ay jaar-jaar la yaa ngi gën a xam. ñoo ko déggandoo nee na métti na méttiwul waaye xam sa tey xale bu ndaw doon jàng bàyyi lépp ne carrément métier soudeur ngay def ndax tey métier bi nga xamante ni mi ngi ko bàyyi lépp ndax say waajur àndoon nañ ci. waaw au début bi ma koy doog a suivre bi ma koy doog a bëgg di si dugg samay waajur àndoon nañ si ànduñu si ndax sama yaay dane ma jàngal ba ci kanam alxuraan laa doon jàng yàlla dogal na mosuma jaar école xam nga rek. alxuraan laa jiital sama dënn maa ngi siy gërëm sama papa nag bu baax a baax ndax moo ko jiital sama dënn tey bi ma jàngee arab jàng ba téere amee tey yàlla doxal ma jeexal ko damaa dem géej bi ma demee géej ma xam ne géej gi mooy loolu du sama jëmukaay quoi ma ne dara bàyyi ma dem seeti métier ma dugg menuisier aluminium mu neex trop ba yàlla dogal sama patron boobu noonu xam nga mu dem taxu faneen foo xam ne nii tey pour ma topp ko day metti léegi ñu jox ma keneen koo xam ne nii Moussa Diop la tudd benn muuma la yàlla daa dogal dafa laago la ko waa si làmmiñ ñu boole maax moom muy liggéey soudeur di liggéey aluminium bi ma ñëw suivre ñaar yëpp may dem di dem ba ñaar yëpp macha allah ma man ko mais soudeur bi gën ma see neex nag ma choisir ko ne bii laay def paa bi ne ma ma ne ko waaw mère na ma ne ko waaw chaque jour nag dañ daan am problème tout ça mais xam nga rek maa bëgg ko waaw maa doon uti te métier la yaakaar naa métier mooy lépp boo ko amee rek am nga lépp. xam nga rek ma ne bàyyi ma tëste si nekk si ba yàlla dogal ma am ati ma si am ma dem ba xam ne maanaam sama métier bënd na ma ne garaawul bàyyi ma dem seeti atelier dem tegi benn place quoi ber sama daara yàlla dogal na nag samay patron ñaar ñi ñaanal nañ ma mais ñaar ñi gisaguma leen ba tey ndax dañoo sori maa ngi leen liggéey seen i contact rek xam nga rek ma ne nag bàyyi ma Fippu dem defal sama bopp ndax tey yaakaar naa boo jàngee li ngay jàng bu mokkee rek lenn la nga war a def dem soobu si am si fulla ak fayda ak jom am ci gëm-gëm quoi pour man moo tax ma ne xaaral ma fexe uti sama atelier bopp ber sama daara xam nga rek yàlla dogal ba léegi nii nag bi ma si beree léegi nii ren lay mat at ci Tabaski ren bii mu lay mat at boo daal maa ngi defagum naa fi at daal fii nii maa ngi sant yàlla. ñoo ko déggandoo nee na bàyyi mu Fippu dem Fippu nga dem nga macha allah yàlla may na la atelier boo xamante ni tey ci biir atelier bi yaakaar naa ne gis nañ ay apprentis yoo xamante ni yaa ngi ak ñoom. te tey bi ñu xoolee magantoo leen dara ci li nga xamante ni moom mooy côté at lan ngay wax li nga xamante ni moom mooy say apprenti. waaw samay apprenti li ma leen conseillé chaque jour rek moom mooy lii chaque jour suñu liggéey na leen ko bëgg ndax yàlla dafa dogal seen i papa seen i yaay dañoo d'accord ngeen ñëw nekk sama atelier pour jàng fi métier su ma sañoon fi ma jaar ngeen di jaar fu ko raw ndax tey métier neexul bu fekkee da nga see dugg rek da nga war a am fulla ak fayda ak jom tey daa am lu mu la war a mën a jural lu bari mën na yor sa avenir ëllëg mën na la yoral lépp mën nga si tabax immeuble macha allah mën na la yóbbu fu ne ndax métier la quoi bu xasee bu bënd rek jeex na chaque jour loolu laa leen conseil te tamit boo leen ñuy xëy heure di wàcc heure bu pause jotee ñu pause naan suñu ataaya kafre waxtaan bu liggéey jotee ñu liggéey nice ñu bëggee quoi ndax tey seen papa seen yaay ñi leen indi fii nii maanaam bañu ñu leen quoi ndax tey am na lu ñu gis si man am na lu ñu gis si keneen ak keneen yeneen ouvrier yi fi nekk ba tax na ñoom ñu jël bëgg seen doom liggéey ndax ñoom ñii ñëpp ay élèves lañ woon mais yàlla daa dogal dañoo bàyyi seen jàng ñëw topp liggéey bi dëgg la nag ñu ngi góorgóorlu neex nañoo waxal macha allah ñu ngi xëy heure di wàcc heure ñu neex a waxal lañ moom macha allah te tamit maa leen wax chaque jour ñoom ñuy góorgóorlu pour les seen papa seen yàlla ñuy séntu si ñoom ñu gis ko quoi loolu laa leen di ñaanal yàlla nag. ñoo ko déggandoo mooy li nga xamante ni moom la conseiller li nga xamante ni moom mooy ay apprentis mais xam sa xale bu ndaw teel a am responsabilité ne damay tijji atelier bàyyi lépp na yow sa bopp yaay demalal sa bopp tey li nga xamante ni ci nga nekk yan jafe-jafe nga ciy dund. waaw jafe-jafe moom yaakaar naa mënul ñàkk si doomu aadama chaque jour maa ngi si dund ay jafe-jafe yoo xam ne ni tey xam na ay xale laa fi yor macha allah damay dem chantier maanaam dem liggéey si biti benn gàlle bu ma dem nii rek dem liggéey fa noonu
ñëw ñu ne ma sa booy def nañ fi nii coow nañ fi xeex nañ fi jaar nañ xam nga rek boo maanaam conséquences yi sama loxo la tegu quoi ndax tey maa ngi seen kilifa fii nii te en même temps tamit damay liggéeyal nit def si sama aqulaay taala def si sama gëdd def si lépp mais après du ma gis mu kontaan à 100% ndax tey di nga ko fayeeku li nga koy fayeeku da nga siy seet mbokk comme liggéey mbokk yooyu tax may wax quoi nga seet si mbokk liggéeyal ko loo xam ne après day dem ne fii nii lii laa ko bëgg yoon ne laa ko bëgg yoon te yàlla dogal na macha allah saabu du fóotu boppam mais sama liggéey man gëm naa ne dafa set ndax tey sama liggéey dama siy bàyyi sama waar dama siy taxaw nice jalal na ma benn liggéey ma yendu si ngir mu baax ndax patron yi ma jàng yëpp macha allah ay kàngam lañ te maanaam fi ñu jaar ñoom dafa métti man ma ñëw jaar fu ko gën a métti tey yaakaar naa du ma ber sama télé te fekk xaw ma dara sant naa yàlla nag benn yoon la ma dalagum te après rectifié naa ko ba mu nice ndax xam na moom ñëpp yemuñu ñëpp ñoo compliqué surtout ma tubaab yu ñuul yi yaa ma gën a xam. mais xam sa ba li nga xamante ni moom mooy chantier yi mu ngi dox. chantier yi waaw ñu ngi sant yàlla mu ngi tës ndànk-ndànk rek day toog jug yaa ma gën a xam. c'est que boo déggee ma ne li tax ndax chantier yaa ngi dox ndax tey jii nii nit ku ñuul dafa gaaw a xeeb nit maanaam dañuy gis sa jëmm rek ñu yaakaar ne maanaam xam-xam gi nekk ci ndax loolu masula arrivé nga dem ci ni mu ne lay wax xale bu ndaw bi yow. si mas na ma arrivé mas naa am ku ñëw fii nii gaare otoom ne ma dama bëgg ku liggéey giri yi ma ne ko yii maa ko liggéey mu ne ma porte yi ma ne ko waaw mu ne ma an sa patron ma ne ko yàlla dogal na atelier maa ko moom an sa patron ma ne ko booy ñooy samay patron maa nekk si atelier bi xam nga rek ak ñoom boo yaay liggéey lii ma ne ko waaw maa koy liggéey mu ne ma est-ce que wóor na ni yaa koy liggéey ma jël sama téléphone wan ka modèle yi ne ko yii maa koy liggéey wan ka samay photo yi bi ma doonee bi may jàng métier ba tey jii booy mu laaj leen booy nekk kii mooy sunu patron wax yooyu mu laaj ma samay at ma wax ka kañ nga tijji atelier ma nekk atelier bi ren la am 2 mois wax xam nga rek yaa ma gën a xam dal na ma ñu bëree bëri mooy loolu. ñoo ko déggandoo nee neen maanaam loolu yëpp day ñëwaat ci li nga xamante ni maanaam nit jaru koo xeeb parce que xam-xam yàlla moo koy def ci nit te macha allah yàlla may na la li nga xamante ne muy xam-xam googu te gis nañ ne tubaarkàlla macha allah li nga xamante ni moom mooy liggéey bu taaru bi nga xamante ni moom ngay def fii nii waa xam sa est-ce que am na ñoo xamante ni ñu ngi lay jàppale ci wàll bi nga xamante ni moom ngay yëngu. waaw maa ngi sant yàlla bu wér ci côté boobu noonu am naa ay jàppale yu baax a baax ñu si mel ni sama papa ak sama yaay surtout sama yaay ndax saa yu may xëy dina ma dolli dina ma conseil defal lii jaaral fii awal nii awal fële ba tamit noonu seetaanu ma si benn côté samay mag ñoom ñëpp bàyyi maas booba ëllëg ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn yenn saa yi sax dañuy ñëw fii di ma soutenir toog waxtaan ak man naan ataaya kafre fasal luñ ma seen kanam quoi di gërëm nag benn waay bu ñu naan Moussa sama mag bu baax a baax ndax tey su ma demee ba am fitu toog si atelier bi moom la ndax jàppale na ma si côté yëpp tey li ma defal su ma toogoon fi di ko wax du ma fi jógee di gërëm samay patron yi nga xam ne jaar naa seen atelier waaw waruñu ma yenn kanam yoo xam ne nii maanaam bul toog si atelier bi la war nañ may kanam yoo xam ne ni tey bëgg nañ nga mel nii bëgg nañ nga mel ne maanaam liñ ma doon wan fan yooyu yëpp liñ ma doon wan temps boobu yëpp maa gis naa ko instant bi ndax yàlla dogal na ba ni ma meloon si ñoom am na ay boo yu ko mel si man waaw di gërëm sama benn waay boo xam ne nii sama rakk la muy Omar ndax moom dafa bàyyi léppam ñëw fii soutenir ma mooy loolu di gërëm booy yi nga xam ne ni tamit ñoo fi nekk ak seen ay yaay yi nga xam ne ñoo leen boole ak man ak seen ay papa ndax tey mënoon nañ leen a conseil lu bon wala ñu dugal leen si lu bon mais defuñu ko dañ leen jël andi leen sama atelier ñu nekk ak man di ma jàppale si benn côté tamit di gërëm benn waay bu ñu naan Leuz Diwaan ji ndax Leuz jàpp na si bu baax a baax te dafa ma yee en même temps doon na sama waaju baax a baax maa moom fi ñu féete bari na di gërëm Mayra ak Samba Wali ak seen ay àndandoo ndax tey mënoon nañ ma tëb mënoon nañu xalaat ñeneen mënoon nañ ne booy la rek ak garaaw baa ñu dem seeti leneen defalu ma leen dara nag mais yàlla baax na yàlla ñu yàlla jàppale ñun ñëpp defal ñu sutura ak xéewal saawan baawaan mais ñu gudd fan ak wér-wér yaram lépp lu ñuy def nag yàlla na ko yàlla ful mu doon lu bëree ba lii mu doon ay jaar-jaar ñuy nittal naan ma sonoo jaar si kii déportant ak yooyu yàlla nu yàlla taxawu daal kontaan naa si yéen yàlla nu yàlla taxawu bu baax a baax mais xam sa tey ku la bëgg a jot fan lay jaar. waaw ku ma bëgg a jot yaakaar naa boo xamul sama dëkkuwaay mën nga ma oo si sama numéro bi 77 786 06 50 waaw fii moom mooy atelier Ndoye et Frères entreprise laa am yéene nag mu doon ko ndax gëm naa ni maanaam ku ma liggéey ba jox la sa liggéey di nga si bég bu baax a baax ndax ñi ma mujjee liggéeyal kenn laa si ma tax amal problème mais si côté modèle la quoi dañ tànn modèle ma gën ko yéene modèle boo xam ne ni tey moo gën a bees boobu noonu maanaam modèle bi doo génne la ñu waxtaan ñu juboo léegi après ma ne xaaral ma defal ko modèle bu baax bi yaax yooyu après mu ne bëggul modèle bi mais après dama ko rectifié nice
ñaan naa yàlla daal sama atelier mu doon entreprise bu mag a mag a mag a mag a mag ba may sama apprenti yi yàlla def leen si ay patron yu mag a mag a mag ma am yeneen sax am liggéey yu bëree bëri yàlla defal ko nag suñu mbokku sudóor yëpp maa ngi gërëm ñëpp daal di sant ñëpp. macha allah yàlla dina ko def ndax àdduna gëm sa bopp rek am solo mooy ci li nga xamante ni c'est la émission bi ñëwaat muy li nga xamante ne moom mooy fippu dem nga macha allah yàlla may na te dina gën a yaatu bu soobee yàlla di leen wax ne leen ki nga xamante ni moom moo fi jaaroon tey di seen xarit di seen doom Samba may béggewaat encore une fois ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan émission bi envers internet di leen wax ne leen kontaan nañ ci yéen bu baax a baax yokk leen ñaan ni ngeen gën di abonné incha allah doo leen ko rëccu avec leen dëmba waan Samba ba beneen yoon incha allah seen émission fippu dem.